gis nga boo reewee rek ñu wan la ñoo la gën a réew nee nga faalewoo Bassirou Diomaye faalewoo Sonko ñun tamit faalewuñ la faalewuñ koo yaakaar ndax yow boo bëggee dégg-dëgg dangaa rate sa vocation gis nga jël ballon d'or ñaari yoon Afrique wala tey instant muñ toll nii am fenn foo xam ne yeggal nga ko ci football sénégalais bi ñu foog ne da nga continuer reewaane moo la ko xañ reewaane moo la xañ lu bari demoon nga ba Liverpool bi nga xam ne Sadio Mané fa la nekk du toj reewaane moo la fa jëlee ak am lu fit kon man tey bu ma la déggee ngay wax danga may jox gàcce parce que xam nga may jox gàcce yow da nga war a def référence ci xale yi mais amul benn xale bu lay def référence amul. parce que bi nga xamee ne ci nga woon na jël sa vocation teg ko ci yoon jël ko teg ko ci football am ñoo xam tey instant ñu ngi créer ay école football am ñoo xam ñu ngi créer des centres de formation de foot sa morom yi nga doon footballandoo ñii doon nañ ay entraîneur ñii doon leneen ak leneen yow boobu ba tey yaa ngi topp ci politique bi di daw. passeport diplomatique yii incha allahu rabbi képp koo xam ne war a yor passeport diplomatique dañ koy récupérer ci yow jox ko ña ko yellool mooy ñi nga xam dañoo yore mission d'état sëriñ si nga xam te instant muñ toll nii war nañu jox passeport diplomatique dañ koy récupérer ci ñoom amul xàjj ak seen. am na si ñoo xam te instant muñ toll nii dañuy dem ci ay sommet islamique yoo xam te instant muñ toll nii dañuy représenter pays bi ñooñu am nañu légitimité wala am nañu droit ñu jox leen li nga xam mooy ay passeport diplomatique. ak ñi nga xam te instant muñ toll nii tey am nañu ay entreprise privée yoo xam ne dañuy link ak européens yi tey instant muñ toll nii di créer ak emploi ci biir dëkk bi ñooñu mérité nañ passeport diplomatique mais pas ay jouekatu théâtre ay xale yu xees ay xale yu neex ah ñu jël suñu passeport diplomatique ba Angleterre instant muñ toll nii damay laaj waa Angleterre est-ce que passeport diplomatique sénégalais dina daw fi nga xam ne moom mooy Angleterre loolu yëpp ci gouvernement Macky Sall la xewee ñii ñëw jubbanti jël ñi nga xam ne ñooy yelloo affaire bi ñu jox leen ko ngeen ne noonu du ci dal naan ay non fii la xarit jàll amul xàjj amul seen fii amul ragal sénégalais gis nga buñ bëggee defar Sénégal bii il faut que ñu jub il faut que ñu nangoo sacrifier suñu bopp il faut que ñu nangoo sacrifier lu ñu bëgg député yoo xam te instant mi toll nii seen i soxna sax dañuy am ay passeport diplomatique pour quelle raison lu tax wala seen i doom tey di dugg ci ay passeport diplomate pour lan te yow yore woo benn mission d'état yow newoo benn diplomate après ñu koy wax yenn golo yi gën di wax gis nga fii boo reewee nit ñi wañño la góor ñoo la gën a réew Ousmane Sonko dafa taxaw keroog ñun nañu bu leen tontu non dañuy tontu de li jëlee tontu dañ koy tontu gis nga si kii quand il s'agit du Sénégal loo xam ne tey ñëpp ko bokk Sénégalais bu ci nekk am nga ci droit boo ci wax dañ ciy wax dañu koy jéggal rek mais ñii mënuñu leen a bàyyi ñu taxaw ci télé yi am seen temps d'antenne nekk fa di wax lu leen neex ba pare du ñu leen tontu déedéet parce que il parle du Sénégal passeport diplomatique Sénégal moo ko moom ñi nga xam dañuy représenter Sénégal ñoo ko moom kon la ma seen problème yéen lan ngeen defar Sénégal yéen bi ngeen joxee passeport diplomatique yéen ñooñu noonu wax leen ma lan ngeen defar Sénégal lan ngeen apporter Sénégal da ngeen fay indi ay usines da ngeen fi indi ay coopération yoo xamante ne sax dafa am lu muy doxal lan ngeen fi indi lan lu dul dem ñaa am na ci ñoo xam ne jox ko seen i gel ñuy jox ko seen i famille ñuy def ci leneen loo xam ne ñëpp xam nañ ko ma ne monsieur son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre ak ministre des affaires étrangères ak ministre de l'intérieur lépp loo xam ne tey instant luy gàllankoor Sénégal ci diplomatie la war a jaaree ci passeport diplomatique yi bañ leen ko képp ku ko yor koo xam ne météo leen nangu leen ko ku bëgg passeport boo tukkee da ngay dem ci ambassade da ngay dem ci bureau des passeports nga defar fa passeport boo bëggee tukki nga dem ñaani ji visa ñu may la ngeen fexe nu ngeen lijjantee ba visa yi yomb nga xam ne carrément sénégalais bu bëgg visa day dem kenn du ko fayee ko 100 francs mu dem ñu def tamponel ko visa bu amee lu muy dem mu dem lijjanti ko bu fekkee dafay am lu muy def mu dem def ji ko ñëw toog point final lijjanti woon loolu ngeen ñuy bëgg a sonal waaye yéen may nañu waay